أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ñu commencé ci bismillahi rahmaani rahim di muslu ci seytaane di ñaanit lépp loo xamante ni wax nañ ko fi mu jub ci yàlla suñu borom bi la, lépp loo xam ne wax naa ko fi te mu dëng maa ngi ñaan ci yàlla muy jéggale ak ñuy déglu ñu jéggal ma, waaye li ma ciy jublu mooy wax ju jub. te it li nga xam ne maa ngi koy wax dama ko dund, moo tax li ma dund ak sama maam boobu mooy Cheikh Abdoul Ahad mooy Bouna Khalifa, moom mooy sama maam, moo jur sama yaay Fatou Bouna. moom dund naa ak moom bi ma feree am soow, dund ak moom lu yàgga yàgg. li ma xam ci moom nag yaatu na, waaye dañ koy gàttal ndax fa tabaarakalla macha allah. xam naa ci moom ak lewet ak ni mu doon dundee ak dëkk bi mu nekkit fa tabaarakalla macha allah. ginnaaw Fatou Bouna moomu di sama waajur, kii taawam mooy sëñ Mohamed Bouna Kunta boroom xam-xam bi, ak sëñ Boubacar Kunta ak soxna Munni yaayu Alaaji Siidi, ak soxna Munni nga xam ne ni mooy yaayu Ousmane Diop ci taaw yi, ak soxna Mareem fa tabaarakalla macha allah. ñooñu ci gàttal ci doom yi mënuma lim ñëpp fa tabaarakalla macha allah. tey ki fi nekk di xalifaam di suñu kilifa di suñu nijaay mooy Cheikh Sidil Mokhtar El Kounti, moom la fi yàlla teg, yal na ko fi yàlla yàggal ak mu ànd ak wér. sëñ Bouna maam nag li nga xam ne ni dund naa ko ak moom ci wàllu kéemaan, ci wàllu li nga xam ne ni def na ko ci dëkk bi ak lewetam yaatu na. waajuram mooy maam Khalifa nag li nga xam ne mooy magam mooy Zeynul Abidin doomu Cheikh Bounama, moom Khalifa topp ci mu caatloo Cheikh Bou Kounta mu sanc Njaasaan. kooku moom mooy waajuru Bouna maam Khalifa ci wàllu papaam. ci wàllu ndeyam Nguy Njaay la. Nguy Njaay moomu nag moom ci waa Jolof la. Nguy Njaay moomu mu Kumba Dàgga, li ma dégg ci sama waajur Sëriñ Aline Kunta, Nguy Njaay moomu ak Ngoone Njaay ak Kumba Dàgga ñoo bokk ndey ak baay. Kumba Dàgga moom moo jur Faat Juuf, mu jur nga nekkoon soxna borom cene ba, moo jur Alfa Sekk ak ñi nga xam ne ni ñoo bokk ci cekkeen gépp ci cene ba. Ngoone Njaay en 1979 bi ñuy ubbi jumaa ji, sëñ Abdou Aziz Dabakh ci lewetam ak xam-xamam ak baaxam gu mu baaxoon ak woyofam, bi mu ñëwee dugg ci dëkk bi fekk fi sama waajur sëñ Aline ak sëñ Mohamed muy te xeeru jumaa ji, daa wàcc ci oto bi sulul dàll ñi mu àndal jël dàll yi di ko jox, mu ni Cheikh Bounama fu mu tëdd man sëñ Abdou Aziz du ma fi sol dàll. loolu sama waajur wax na ko, fekke nañ ko, dégg nga mu wax ko. bi mu ko nettalee sama papa ni ko Kumba Dàgga ak Ngoone Njaay ak Nguy Njaay ni mu def, mu ni ko Ngoone Njaay moomu de, mu ni ko yow sëñ Aline sama nijaay nga.
wax ko bokk gi te it ki nga xam ne ni mooy Alburi Njaay doomam yi mu am Sidi Alburi wax nañ ni Cheikh Sidi Maxtaar bàyyi sam papa lañ ko tudde buuna Alburi wax nañ ni maam buuna xalifa ci bokk ak bàyyi sam papa moom lañ ko tudde buuna Alburi ak Sidi Alburi yépp dégg nga Alburi Njaay ci Kunta la ko tudde loolu it dégg naa ko ñu wax ko ci histoire waaw li ko sabab nag mooy Nguy Njaay mi nga xam ne ni moom la yàlla dogal maam xalifa jël ko am ci Sidi Moxtaar buuna xalifa dégg nga ak Lalla xalifa dégg nga Lalla xalifa moom moo jur Omar Diop dégg nga muni na moom mooy jarbaatu buuna xalifa waaw Lalla moo jur muni na loolu ginnaaw bi nga xamante ni ci leeral googu bi muy jógee ñu ni xël njuróom ak xël la xël njuróom bi nga xamante ni maam Sidi Maxtaar ci jur maam Bekkaay Sidi nga xam ni mënoon nañoo wax ni ci jamono maam buuna moom moo yore woon atte bi ndax maam buuna lewetam gu mu lewetoon ay rakkam ak i doomam ak jarbaatam yépp di leen uufoon te fa tubaarakalla macha allah ba ni mu nekk woon ak yéen ñi nga xam ni te yéen a fi teew sant dafe seen maam dégg nga ni mu nekk woon ak moom ba ci ndafe gi yëpp dégg nga baay moo doog ñoom ñëpp ak bu naama dafe yeg dégg nga seen baay ñoom ñëpp tubaarakalla mu nekk ak ñoom ci nekkin bu rafet nekk ak ñoom moom ci lewet goo xam ni ba ci ñoom Mbay Cale ñi ñëpp mu nekk ak ñoom bi nga xamante ni nag jóge na 1940 ci la moom dëkk bi ndax fanweeri at ak ñett la moom dëkk bi kon 1940 la kon ci la sanc dëkk bi ci la moom ndàng waaw bi muy moom ndàng nag magam dégg nga Sidi Maxtaar xalifa moo génn àddina moom mu war a moom dëkk bi dégg nga jóge foofu ci xël njuróom bi nga xam ne ni foofa it Seex bu Kunta moo joxe woon ndigal pour ñu dem dëkk fa ak waa kër xalifa yëpp doomu xalifa yëpp dégg nga xajul ci histoire bi xajul ci fii yëpp ñu dem dëkk xël njuróom bi yàlla dogalee nag ki nga xam ne ni moo yore woon dëkk bi jóge na fi moom mu jóge xël njuróom dégg nga ñëw sanc fii ci ndàng fii mu sanc fi ki gor bi fii it góor gi Abdoulaye Fall moo gor fii bàyyi Lamin Fall moo gor fii di maamu suñu nijaay ji di Cheikh Sidi Moxtaar Kunta ak Xalil waaw seen maam jooju moo gor fii seen maam jooju nag comme niñ ko waxee ci histoire li nga xam ne yàlla dogal na mu passé te moom moomu Sidi Mbaarak moo ko fi indi sama maam jëliwu ko Mali Sidi Mbaarak moo ko fi indi moom ak soxna su ma doon wax Mbaste Jara moomu dégg nga sama maam wax naa ko keroog moo ma yar man ci jur sama ndey ak Mbaste Jara moomu ñoo bokk benn néeg Fatmata Berte la tudd moo jur sama yaay dégg nga jóge jëli ba yàlla miy dogal sama maam Sidi Maxtaar bàyyi buuna xalifa moo ko fi indi matul sëy mu bàyyi koog moom ñu ko jox ko ci ndigal bi mu ko yoree jël ko yàlla miy dogalit benn doom la ca am alhamdulillah dégg nga mu delloowaat ko doomu magam ki nga xam ne ni mooy maam Sidi Maxtaar mu jur sama waajur yàlla dogal na it tey fii may waxe yow
ginnaaw soxna faatu aji faatu doomu sëñ bu sëñ kii buy tareet sëñ buy tareet bu dul moom fi mu ne ni amul benn sët bu sës ci Bouna Khalifa bu ma mat amu ci mbaste jara moomu toog naa sama maam ni ko yowmal xiyaam su fekkee ni maa ngi am ca àjjana lu toll ni xottu gerte suñu ko bokkul yal naa ko ñàkk loolu maa ngi toog mu wax ko beneen yéeme bi it toog naa 61 aw korité sama maam ni ndox dina jóge fii jóge Polen ndoxte dina fi jóge boobu maa ngi toog bi mu koy wax dégg nga bi mu ko waxee dégg nga ñu naa dégg nga dex gu feroon nag luy kii dégg nga ba yàlla dogal man mii di sët bi mag ci sët yi tey maa fi indi ndox mi loolu dëkk bi seere na ko ndax ci sama làmmiñ la jóge ñu invité ñu tund saar mi yore woon kii bi fii ci tund dégg nga wàcc kaamil ñu wàcc fa kaamil am di kunte mii seede la tey di sama mag di suñu kilifa ak Bouna Imam ak Cheikh na ko yàlla yërëm sama rak ñu nem ñëw añ ba pare di ataay mu ni ataay ñu ni ko déedéet man leen nañ dem sama kër ñëw fii di ataay man leen forage bi métti na te mi ngi yàq yére yi teen bi sori na 32 mètres métti na ci jigéen ñi te ICS nee na ñun amuñu droit am ci ndox mi waaye ñun bu ñu jaaree am na fu ñuy jaar bu ñu góorgóorloo dinañ mën a am ci ndox mi nañ waxtaan ak saabu sama papa yónnee fa am di kunte moo dem ak Bouna Imam mi ak Cheikh na ko yàlla yërëm buñ demee ci saar ni leen waaw dinaa ko lijjanti mu demee dellu siwaat ni nee na ngeen jënd seeni tiwo yéenee gasal seen bopp ñu may leen benn borne fontaine waaye yàlla miy dogal ki nga xam ni mooy sëñ Abidin maamam bi mu tudd ci jox sama maam bu ne wër bi si Lamin Bekaay ñu jox sama maam bu ne wër bi kii moomu Abidin Kunte boobu nekkoon sama xarit di sama wëllëre di sama lépp di sama mag dégg nga moom moomu man maa ngi moom li ñu yoroon naroon cee liggéey ma dem wax ko mu ni ma li ñu nar a liggéey dëkk bi moo ñu ko ëppal dañu pexe dëkk bi am ndox ci saase la génne li muy génne jox ma ko ma jox ko Sëñ Amdi mu yóbbu ko bi mu ko yóbboo yàlla dogal ñu accordeel ñu ndox mi man maa dem jëndi tiwo yi pompier maa ko indi ñu gas ko dugal ko gis nga li yàlla def ki nga xam ne mooy Abidin kii Bekaay moomu ci Lamin Bekaay moomu mooy maamam te moo jox sama maam wërd gis nga Bouna Imam gis nga waajuram mooy taawu sëñ bi moo demoon ànd ci ñi demoon di ko lijjanti bi mu jógee ci sama làmmiñ ki nga xam ne ni mooy Abidini maa ngi moom ñu boole li ñu am dégg nga ni nañ ko jiital dégg nga dëkk bi nag soog a jéem a pexe ñu pexe suñuy pexe ba ndox mi ngi nii tey depuis 1972 92 la dafa la 92 ak tey ji kenn fayu fi ndox ñu ciy ndoxu ci li nga xam ne ni mooy kàddu googe sëñ Bouna maam waxoon ni ndox dina jóge fi loolu yàlla def na ko ñëpp teg ci bët ginnaaw yàlla sama làmmiñ yi la jóge man maa ko sabab pour ndox mi dugg fi ñu jariñ ci ci des muy beneen affaire te daa def bu toogee ba mu yàgg lu mu wax rek yàlla dimbale ko ci moom Bouna maam mu xëy ni tey daal na ngeen bàyyi xel ci sawara
ndax tey ji li ma gis daal bu ma sañoon képp koo xam ne yaa ngi taal añ nga bàyyi ci xel bu baax a baax loolu 61 la boobu am dégg nga ñu ngi soog a jël indépendance kenn nekkul ci dëkk bi muy am noor suñu waa kër gi dong defe naa ne ba mu waxee kàddu bi ñoo togg añ dañu toggee añ bi pare man ñi nga xam ne maay sëtam man maa ruur sama loxo ca taal ba mu ngi nii liggéey baa ngi te da ko wax publiquement ci dëkk bi dafa yéene ne ngeen bàyyi xel ci sawara yu tey waaw loolu mu ngi nii bokk na ci ak kii ak li nga xam ni doon na fii ab sàcc sax bu ma saa jaar ci dëkk bi day feeñ loolu bokkoon na ci moom waaw sama baay it yàlla dogal na it mu nekk mu jur ko muy doomam moo dogal fii sama pap ñu ko kaay si sëg man bi mu jógee kër ni jaayam wekaay si loolu mu ngi nekk 48 la ni sama papa na ñëw dëkk fii bu mu jógee kër ni jaayam dëkk moom dëkk googu ñu dëkk 48 boobu ci la seex juddu ci kër gi moo fi jëkk a juddu fii ci biir kër gi 48 bàyyi buuna dégg nga kon dootuma xale dégg nga te seex toppul ci man li nga xam ne nii nag doon na ko dund ak góor gi mbay ca leeg ak dossier dégg nga Samba Are nag dégg nga Ibra Jaw ñii ñëpp dégg nga xam ni dañ dund naa ak ñoom ñuy toog ak moom di waxtaan ak moom ak lewetam musuma doo masa dégg kenn koo xam ne nii dégg nga boo na maam Xalifa ñooñu kenn di ko wax baat mu ñaaw lu dul dañ ko joxoon respect ki nga xam ne nii moom mooy chef de canton bi kii ñu ngi tuddati kii nekkoon mexe Masamba Sall lépp lu masa am fii joxoon respect góor gi ma fàttali ko atte lu fi masa am histoire ak lu mu mën a doon ak jàmm ak lépp day wax ni dem leen ca sëriñ dàng lu mu leen atte bu ngeen ñëwee fi atte boobu mooy dox Masamba Sall loolu dund naa ko Masamba Sall di ko dund ak sëñ bi lépp lu ñuy def amul lenn dañuy déplacé wu ñëw waxtaan ak moom lu ñuy àtte fii lañ koy àtte bu ñuy àtte it ki nga xam ne moom mooy àtte bi jugé ko mooy maam Bekaay Sidi moom dina toog ci lewetam maam Bekaay Sidi mi nga xam ne ni mooy rakkam te rëkku ko sës ci moom rëkk dégg nga ak maam bu Xalifa ñoom ñëpp dañuy toog loolu fekke naa ko suñu waxee ba pare ci lewetam dégg nga mu déglu ñëpp maam Bekaay Sidi ni diw yaatoon kenn du ci teg baat mu sedd bi ñëpp dem waaw te tax na ci biir loolu ñu doon dund depuis 1940 boobu mu may ndàng ak léegi si yàlla dogal na gendarmerie mi ngi woon Mboro léegi dafa toxu dafa dem Jogo waaye boo demee ci dossier doo fa fekk ndàng ndax it ndàng bu fekkoon ne dégg nga ni mu mel yàlla na continuer buñ ko defee kon defe naa ne gendarmerie mën naa fàtt ay bagaasam toog waaw ndax loolu it yàlla def na ko waaw léegi moom yàlla dogal na moom daana gàmmo Njaasaan di gàmmo ci biir gàmmoom googu it da ko daa def ngir jëmmi suñu borom di màggal yonant bi ko lee nag tund wi yëpp dañuy ñëw am ñuy jógee Thiès am ñuy jógee côté bu ne Dakar ak fu ne di ñëw ci biir loolu mu di ko def ba yàlla dogal na
bu ma juumul ay muy màgg nag bu baax di gën a xumb ndax jour bi Njaasaan di gàmmu moom ci la daa gàmmu da daa ngénte it da daa ngénte comme foofu la daa def dégg nga nekkul woon ci juddu bi muy juddu mu di ko màggal dégg nga da daa ngénte day tombeek toujours Njaasaan mu doon ko def di ko def ci biir lewetam ak ni nga xam ne ni noonu la baaxe dégg nga maam si Lamin bu ma juumul ay 62 ay 62 la gàmmu gi mu mujj a def 62 defe naa ne yàlla dogal na mu gàmmu googu mu réussir 63 bi mu waajee gàmmu gi di ko def maam si Lamin dafa ñëwoon gu yett doon jàll si borom gu yett di continuer ñëw fii nuy si ko mu toog di waxtaan loolu it gis naa ni maam Bécaye Sidi ak moom maam si Lamin ak maam Buuna Xalifa ànd nañu photo wu waaye xamatuma kan moo yore photo yi loolu gis naa ñu taxaw ni photographe photo loolu sama bët bi tege na ci fan la photo ba ne gisuma ko dégg nga damay wax dégg nga léegi bi loolu amee maam si Lamin ni ko dama lay ñaan sa gàmmu gi nga teg ko ñu gàmmoo Njaasaan ba pare ñoo ñu gàmmoo ci mbaaxam ak woyofam dégg nga ci la ni kon loolu da koy def yàlla muy dogal it ay doomam ak i jarbaatam ñëpp ànd ci ak moom muy 63 bi 63 boobu ci la déplacé wu dem Njaasaan fekk maam si Lamin bi mu ko fekk je maam si Lamin ak dayo bi mu amoon ci Sénégal ak mbaax gi mu mbaax ak xam-xam bi ko yàlla jox yàlla dogal na muy yore uppukaay di upp maam Buuna fi mu tëdd jox ko palaasam di ko upp di ko bës bambara yi jóge woon Mali dañ ne xaasha dañ ne àlla nana yàlla xanaa yàlla ndax dañuy yéemu ci maam si Lamin kan lay war a upp ak di ko bës gis nga mag ñi ni ñu baaxe jox ko kilifteen gu mat sëkk ak woyof gu mat sëkk moom si Lamin te loolu moo ne Njaasaan ba léegi yal nañ leen yàlla fayal ndax it fa tabarakallah loolu ak bokk loolu rek lay jariñ waaw jokkalante ndax damay wax ni bi loolu amee ci la Baye Sidi mi juddu soxna baan dégg nga yaay ñoom sama nijaay Sidi Moxtaar dégg nga Baye Sidi bi mu juddoo ñu yónnee fa ni ko soxna baan day mucc na te góor la am ñëwul ñu leen tuddal leen ma ko Sid Lamin maam Sid Lamin ñu tudde ko maam Sid Lamin mooy suñu nijaay ji di Baye Sidi gis nga li nga xam ne ni loolu moom moo xew ci diggante bi maam Sid Lamin ñëw fi 63 ba 73 la génn àddina moom tam booy seet gis nga kii dégg nga mi ngi toog ndàng dégg nga fanweeri at ak ñett dégg nga boo seetee fukk ak ñett fanweer boo ci fukk ak ñett dégg nga feetam ñett la mujje moom tam mu ngi ñëw 73 la génn àddina fi dégg nga mu ngi toog moom maam Sid Lamin 63 ba 73 moom ci la génn àddina waaye li may bëgg a wax foofu ci mag ñi ak seen baax dafa yàgg te dañu yàgga déglante ndax it maam Buuna fexe na ba Alaaji Abdu Xalifa nekkoon xaritam coose waaw maam bu Xalifa rakkam la moom tam nekkoon xaritam dégg nga ñoom ñi ñëpp ndax dégg nga ki nga xam ne ni mooy Amdi Xalifa moom kooku moom xawma ko waaw xawma ko
waaye Alaaji Abdou Khalifa xamoon naa ko ni mu amoon ak wóllëre ak ki magam maam Buuna Maam xamoon naa ko it maam bu Khalifa kilifteen bi mu joxoon maam Buuna ak respect bi dégg nga góor gi Bekkaay Sidi di sama maam dégg nga di niyaay sama papa signalé respect bi nga xam ne ni moom tam joxoon na ko ak kilifaam ak yëpp dégg nga ay jarbaatam dégg nga moo xam dégg nga Baye Sidi Fatala mu yor ko dégg nga yor bàjjan munina ci këram muy jarbaat dégg nga yor ki nga xam ne ni mooy sama papa di doomam sancal ko kër 48 lii lépp fa tabarakalla macha allah ñu ngi ko doon dundin bu rafet a rafet comme man li ma ci xam dund ko ak moom ndax man li ma dund ak moom bi ma fereem soow nekk ci soxna soosu di Mbasta Jara ma nekk fa moo tax ku ma ne ibedi ma ne la umbeya kenn mënuma jëw ci bambara umbe bamanan kame de umbame kosoɓe umbe bamanan kame kosoɓe ñu yaadno nag Mbasta Jara ɗum wode lammo ayen lamo to wode yaatu ñu bamanan kame déggawuma ko Mali déggawuma ko fenn déggawuma ko ci sama maam Fatmata Berte ci Mbasta Jara laa dégge bambara dama fer ñu jox sama papa yëkkati ma jox ma ko mooy dund ak moom lu man ñaar fukki at te hin Mbasta Jara moomu mooy li may wax ni man amul li ma dem ci Cheikh Bounama kenn demu ko ci ndax lu man ñaar fukki at yoo xam ne wala fukki at ak juróom wala ëpp na ko te yow bis bu yàlla sàkk ajjuma june mu téye sama loxo ñu dem ci Cheikh Bounama bu bale fa mu bale armeel yi ñu dellu si waat ajjuma bu ne taalube la ba sama maam ni ko seexal paasewul yóomal xëyam bu ma fa amee àjjana bu mun ko bokkul yal naa ko ñàkk loolu dafa yéeme waaw loolu kenn gisaguma ko wax waaw te da ko wax publiquement ñëpp di ko wax ñëpp di ko dégg kon yal nañ ko yàlla fayal li nga xam ne nii nag maa ngi ko ciy wax su jubee ci yàlla la su dëngee ci man mii di ko wax la maa ngi ñaan ci yàlla mi nga xam ne moo yore ndimbal yal nañ yàlla dimbal ndax damay wax ne Cheikh Bounama mi nga xam ni moom soxnaam yi Roqee Kumba Chérif la ak Pëya Fay ak Coro Juuf dégg nga ak Makoddu Jóob jigéenu Mataan Dumbe Kokke la man Sidi Maxtaar Kunta bi mu ko fi yabal da ko waxoon joxoon tegtal mu jaar foofu jël Makoddu Jóob moom mu jël de tey ji moo jur Zeynil Abidin moo jur maam Khalifa moo jur Cheikh bu Kunta muy kat waaw Coro Juuf moo jur maam Sidi Maxtaar mu jur maam Bekkaay Sidi Roqaya Kumba Chérif kooku moo jur Cheikhul Bekkaay mooy taaw bi Cheikh bu Kunta am taawam tudde ko waaw ak Pëya Fay waaw te Pëya Fay moomu ci ak Coro Juuf yépp ci doomi buur yi lañu ak Makoddu Jóob Cheikh Bounama bi mu ñëwee kenn kooku rek waaye ñii ñëpp ay doomi buur lañu mu takkali ànd ak Sénégal yépp jàmm ba pare it samp fi dëkk boo xam ni damay wax ni mi ngi nii allahu gi nag li ma ci wax kunta wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu kunta wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu Cheikh Bounama bi muy ñëw lii la junj allah wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu mi ngi nii mooy allahu mi ngi nii allahu muy sanc Buuna
Ndeer Buyet Chérif Njaasaan Ndang juróomi dëkk yi Cheikh Bounama sanc amul kenn koo xam ne nii def na fi lu mel nii. man nga amub cheikh fee man nga am kër fee man nga am waaye juróomi dëkk yoo xam ne koo ci dem kunta moo ko moom moo ko sanc mi ngi ni mooy Allah wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu kon kunta suñu déggoo ànd te yàlla tax jàppante te yàlla tax te bàyyi fi mbiru àddina bi poñatum àddina bi bu soobee yàlla ñëpp ñuy topp waaye duñu topp kenn. waaye nag bu ñuy daw ci leneen loo xamante ni poñetu àddina la wala di boddante dañuy des ginnaaw ba àddina tuuti. assalaamu aleykum wa rahmatullah ngeen baal ma xam